suñu bokk internet bi yaa ngi ci Warkha TV soo bañee suñuy théâtre reportage divertissement wala actualité di la raw da ngay daal di abonné ci chaîne bi daal di cliquer ci cloche de notification bi su ko defee nag daal di toog lépp lu ñu dugal di nga njëkk see jot ndax Warkha TV mooy la chaîne qui nous rapproche. BBC bi mu mentionné somme boobu noonu mu nekkoon 250 000 $, soit 187 millions francs CFA dañoo waxoon ne BP moo ko versé woon état Sénégal ci turu taxe yooyu noonu jotul dugg ci nguuru Sénégal parce que dañuy wax ne benn société bu ñu tuddee Agitrans te rakku président bi moom ko muy Alioune Sall ci la ñu mujj viré xaalis yooyu et que loolu su amee dañ koy tuddee ci ñun guerre parce que lu war a dugg ci détournement la li war a dugg ci keesu nguur gi nga jël ko nga def ko sa moomeel boobu ba léegi nag ñu ngi ciy xaar ba tey waxuñu ci dara mais nag yàlla dafa fekk na nag jamono jooju noonu virement yooyu noonu di am ki nekkoon ci boppu société boobu noonu muy Agritrans Abdoulaye Timbo la woon waaw muy actuel maire Pikine bi nekk nijaay ci Alioune Sall ak président bi Macky Sall waaw léegi bi BBC waxee ci wax jooju taxal Alioune Sall indi na ay démenti waaye li gën a yéeme ci mbir mi mooy ku ñu tuddee El Hadji Amidou Kassé dafa dem ci benn chaîne française bu ñuy wax TV5 mu dëggal tuuma yi BBC tegoon ci kaw Alioune Sall waaw te kooku ku jege président la parce que moom mooy chargé de com bi donc kon loolu lu ñu war a leeral la waaw te boobu ba léegi dégguñu Timbo maire ville de Pikine mu wax ci loolu ba tey waxu ci te da ci war a wax indi ci ay leeral parce que Pikinois yeeg Pikinoises yi ñëpp ñu ngi koy déglu ci loolu parce que tamit sooy yor alal bu ñu la dénk nga jiite mairie sa loxo dafa war a set wecc sa loxo bu setul dañ ko war a seppi donc moom day baax day nekk jàmm ci moom jàmm ci askan bi mu ñëw mu leeral loolu waaw léegi nag pour dëgg ji yëpp